ci ap communiqué le ministère bi nga xamantene mom lañu denk walum jang mi ak njangal mi fi ci Sénégal ak ki di ministère mi nga xamantene mom lañu denk walum armée gi dal di yeggal askan gi ni dal dinañu tabax ap lycée nation armée li wundu bobule mbir modi jangal ndaw ñi yar ak teggine waye tamet ngir nak ñu dal di fa am ay prix d'excellence mu don nak ap lycée bi nga xamantene gën nañ ko xam ci appellation linac lycée yoyé nak ci kafrine ak ci sédiou lañ ko dal di tabax askan bu jigen sior ñom nak dal di nañu rafetlu bu baaxa baax dynamique bi nga xamantene dal di nañ ko néméku ci système éducatif gi. Donc depuis de très tôt, si l'éducation des enfants se passait par l'armée, manam faire de l'armée, télon def la jaralé yaru xalé yi ci l'armée tay ji xamna ni duñu tollu fi ñu toll ni armée nak day yar dé ndax lo xamanteni duñu xol sax luy ci bëgg bëgg dañuy xol luy yoon ñu tégg lako mu neex la wala mu naxari la kon fimu né nak man dama gëm ni loi mën nga xey sa suñu changer ko way ñom armée sen charte kenn duko changer kon li luñuy rafetlu la té dina dimbalé ndaw ñi bu baaxa baax ngir sen giar ci sama xalaat bu gatt même bu dé 2 ans nga fa def yalla mën na la dumbalé nga dem ba nga magat esprit bobu day dess dañu remarquer ni actuellement société sénégalaise valeur yi bari dafa deñ té valeur yo ci école lañ ko mëna jàngalé donc ñom ñi yaakar ñom sen plan gouvernement ni que militaire ñu leen xamé sen xarañté ci affaire civique ak affaire citoyenneté buñ leen bolé ci ñang ma ñangalé xalé yi ak lekkolok enseignant yi je pense que dina mëna samp vraiment ay base yu woor ci jikko yu rafet ci xalé yi moto ñu ngay rafetlu parce que gis nañ que citoyenneté ak civique dafa dess lu bari ci au niveau du Sénégal dañ ko waro vraiment gorgorlu def ko ay programme sérieux ci école pour xalé mën ko duggal sen bop buñ maggé ñi jëriñoko société yëpp jëri ci jëriñoko askan gi nga xamantene dekk nañ leen suñu micro ñoo ngi ñaan lycée yi nga xamantene tabax nañ ko ci kafrine ak ci sédiou ñu daldi ko tabax fi ci diwan jigen sior ndax askan gi yello nañ ko japp nañ dañ ko wara def bu yagg violence yi ñu néméku du jigen sior kessé sax lool dafa wara bok ci li wara yar ndaw ñi xétu violence yi ñu néméku japp nañ li war nako mëna safara té li waruñ ko yamalé jigen sior rek dañ ko wara def fenen ak fenen té japp nañ sax bu yagg lañ ko waron def ndax té solo bi ñu wante nak dina ko amal ci yar ci askan yi wante nak ñoo nek ci Sénégal gi avantage de ci jeune war nañ mëna duggu armée war nañ mëna def sen service surtout ñu mëna am jeunesse bu sen jeunesse bo xamanteni violence dotu fa té némé ko nañu violence amna partout Sénégal légui surtout jigen sor nga xamanteni xamuñu won violence légui amna violence ça nous fait mal nak mais suñu mënon am yoyu mom ñu ñu gëna ñax xalé yi pour ñu dem mëna def service yoyu mo ñuy arrange sédjul ak kafil mok amagum pour l'instant dañuy yaakar ni que ci njott bu rafet expérimentation donc dañu bëgg xol tester xol lu muy joxé bu baaxé ñu soko élargir ci 14 régions yépp mais dañu gis ni que jigen sior position bu mu yor ak lu ñu yott dundu ci crise Casamance ba ex ci ba tay fini donc jigen sior nek ci région te mo gën am scolarisation donc au niveau donc du Sénégal mo ëpp élève ci Sénégal dañuy ñaan yalla nako li nak bobu tam ex ci au niveau de jigen sior pour que vraiment ñu mëna gëna duggal xalé yi ci jikko yi rafeti gis nañ ci crise politique bi passé luñu dacc école yi école luñu tal école luñu table ba yi lak lool ké musu ko xam ci jikko casacé ibitef beureugu jangale kay yi nga xamantene légui ñu daldi ci yegg ci atmi lycée armée nation bu sédiou ak kafrine ñaari lycée yoyé ñoy daldi démarrer seni cours bi l'initiative donne ab tournant bu am solo ci système éducatif bu Sénégal.